salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi Wally Ballago Seck moo ñàkk yaayam soxna jaaga génn na àdduna fekk ji na jëkkëram ju baax jooju di Papa Thione yal na ko yàlla yërëm Sénégal di ko jaale Sénégal di ko jaale ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay faramarin di ko jaale Wally Ballago Seck di ko jaare famille Seckène bi yëpp ak képp kuy faramarin juddoo Sénégal di yewoo Sénégal di leen ko jaale ku baax dem na ku bëggoon njaboot dem na ku bëri woon sutura dem na ku doon dimbali néew yi ci hôpital yi nit ñi néew yi moo leen daan sang di dimbali nit ñi ci hôpital yi ku baax dem na ku Wally Ballago Seck bëggoon dem na ku Wally Ballago Seck gëmoon dem na lépp Wally Ballago Seck dem na muy soxna jaaga yal na ko yàlla xaaree àjjana te yeexeñu yal na ko yàlla teg ci loxoy Seydina Mohamed jël ko teg ko ci loxoy Papa Thione tegaat ko ci loxoy moomi ñoom ñëpp ñu dem ci àjjana firdaws yal na ko yàlla def yal na ko yàlla raxasal ay bàkkaaram yëpp fi mu dem yal na ko gënal fi mu jóge fi mu dem yal na ko gënal fi mu jóge mbokk yi naqar dal nañu tiis dal nañu naqar dal nañu tiis dal nañu rawatina Wally Ballago Seck parce que tamit yàggul dara nga ñàkk sa bapp ñu tegaat ci lu yàggul nga ñàkk sa mag ñu tegaat ci lu yàggul nga ñàkk sa yaay ku ne méttiwul métti na trop mais nag yàllaay dogal moom muy buuru buuri lu mu dogal rek nanu ko nangu fii kenn sàkkul sa bopp yàllaa sàkk ñëpp moom mooy joxe mooy xañe gën a yàggalee fi nekk rek ak gën a beesle mais yàgg dañuy dem ñun ñëpp ay dem mbokk yi nanu préparé wu te xam ne jot na yal na ko yàlla xaaree àjjana nday soxna jaaga jërë ngeen jëf salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi Wally Ballago Seck moo ñàkk yaayam